billahi laa la waatal billahi wallahi wataalaahi Zarko dafay daan Sa Thiès Zarko dafay daan Sa Thiès Zarko jàpp na Sa Thiès jàpp. jégguma li nga wax Sa Thiès jàpp na Zarko jàpp Sa Thiès daan ko jël bu sëñ Mara nga ne billahi wallahi wataalaahi Zarko dafay daan Zarko di daan Sa Thiès billahi wallahi wataalaahi fekk yàlla def na ne maanaam avant deuxième signature contrat moom laa gis Zarko yore ñaari lañ yu weex sol kam billaahi wallahi tallahi Selbé dafay taalibeb Sëriñ Tuuba fekk sama baay doon taalibeb Sëriñ Tuuba moo tax ma doon taalibe Sëriñ Tuuba gisuma fenn Sa Thiès pour vous dire la vérité rien que la vérité yàlla def na loolu laa gis gisuma fenn Sa Thiès gisuma fenn Sa Thiès bu may waxantu gisuma fenn Sa Thiès encore làmb ji yëpp Sénégal la ndam li yëpp Sénégal la jëm Grand Yoff la ak Guédiawaye bu yàlla ne ndam li Grand Yoff la jëm na waa Guédiawaye xam ne lu yàlla dogal la du xërëm du xom yàlla mooy seet li ko neex mu jox mu def ko mooy jël ndam li jox ko Zarko na Sa Thiès nangu supporter lu Sa Thiès nangu xam ne yàlla moo ko jox Zarko ñu ñaanal ko moom Sa Thiès bu ëllëgee yàlla may ko ndam waaw li ma gis rek laa wax bañu ma ci kenn ci mbër bañu ma ci kenn ci mbër bañu ma ci kenn ci mbër ngeen xam loolu te ngeen daw abonné ci Selbé Ndom. Sa Thiès saa yoo déggee ñu ne daan na rek bu mu la bett. mais saa boo déggee ni saa boo déggee ñu ne daanu na bu mu la bett. Sa Thiès jàpp na Zarko jàpp Sa Thiès daan ko jël bu du ma ko bëre. te loo mën ci daw def ko wuti gàllaaj. mais man Zarko laa gis mu am ndam bu set wecc te bis bi am ndam damay ragal bopp Sa Thiès bi laal suuf. allahu akbar. néew ma fi naan sekk c'est-à-dire de dama ne Sa Thiès sëriñ ba Sa Thiès Zarko bu ñu fekkee bu foogee ni day yomb du yomb Zarko bu fekkee ni bu foogee ni day yomb ci moom du yomb Sa Thiès bu foogee ni day yomb du yomb. ah bon. déedéet du yomb si ñoom ñaar de. mystiquement kan moo gën a jékku. mystiquement ku gën a jékku Zarko. la ilaha illallah. ak Sa Thiès kaane bi nga xam ne ni indi na ko korog. kaane gi defalu ko da koy yàqal ndax doo wuti ndam di saraxe kaane kenn du wuti ndam bëgg a am dara di saraxe kaane lii da ngeen ciy teg seen bët. Sa Thiès bu gisul borom kurus bu ko ñaanal dëgg mënta daan Zarko. amul sarax bu ko mën a dëpp. xanaa ñu dem ba si biir dëpp ko xanaa ñu dem ba si biir mu gis ku koy ñaanal borom kurus bi kooku dëpp ndam li ndamu Zarko mais bu dul loolu Zarko da koy daan de du loolu Sa Thiès bopp bi dina laal suuf de. man de damaa waaroon nag moom wax dëgg yàlla soxna yàlla man moom xamatuma la damaa waar. xam nga li si maam sata koy doon man seetantuwuma damay seet pire parce que seetkat yi xam nañ ni man damay seet pire damay dugal ci bopp sénégalais lu leer nañ duma leen wax ay ndax sa kanam parce que yabuma leen. combat bi suba du am. waaw man maay jaaraama Fadio. combat bi suba diggante Zarko ak Sa Thiès. combat boobu duñ ko bëri. nañ ñëw ba ci stade bi nag. même combat yu ndaw yëpp jee. mais bu mag bi kenn du ko bëri. maa wax loolu. jàpp leen loolu nag. sëñ bi nga ne diggante Sa Thiès ak Zarko suba luy xew. waaw dana métti trop nag dana métti combat bu gaaw day gaaw premier bi ñu koy yaakaare waaw Diop géral foofu waaw. combat bi moom ah dana métti trop mais xamoo fu ndam li féet. waaw ndam moom guddi guddi Zarko day daan Sa Thiès ci fan nga teg loolu ci làmb wala ci mystique wala ci làmb. ah ci côté mystique ah ci côté làmb. Zarko dafa ne ci yoon ah diggante doomu dàngu Youssou Ndour
doomu daal Youssou Ndour comme ni mu wax rek doomu daal Youssou Ndour jot moom doomu daal mën na am ndam waaye dara xaw métti na jërëjëf sëñ fere ci sa bopp xaalis mais Sa Thiès mooy mbër mu gën a ñàkk jàppale ci ci làmb dama ko ñeewantal lool Sa Thiès amul benn ndimbal amul benn jàppale Sa Thiès lu muy dem mooy boppam lay demee. mais si lan ngay jàppale côté financier ngay wax wala côté gàllaaj wala. waaw côté financier xam nga gàllaaj kenn du ko jàppale nii kenn du jëm jëli benn ndomba di la ko jàppale da ngay financer mbër mi mu dugg ci ay kii mais tey Sa Thiès boo ko joxee avance 25 millions mën na la préparer ci 3 millions jënd bolog ay bologu billet dem na ci jënd tey ji ay supporter am bëgg ci tabax kër du sotti déedéet waaw su gaawee nag Sa Thiès dina daan jël bu rëy Abdallah waaw bu gaawee waaw yéen ñii nekk ci biir làmb Sa Thiès kan la mësal bëri bu gaaw te daanu la waaw ñoom bëri bu gaaw moom nes jël ba daa rëy moom nekk rôle jël ba daa rëy buñ soufflé waat rek mën naa ñàkk ñoom seen bëre bu yeexee du baax bu arbitre sifflé waat ñoom ñëpp waa ko Double seen bëre yeexaay bu gëru ci xool ko ci ñëpp nag ba ci Balla Gaye ba ci gi seen bëre yeexaay du waaw Sa Thiès bu daanoo ci combat bi ragal naa sax mu bàyyi bëre da day daanu Zarko da koy daan incha allah. mais daa wax boobu wax léegi avant ñu commencé nga ne Sa Thiès nu mu la leeree. Kaari Zarko day daan Sa Thiès incha allah maa la ko wax. léegi lu tax léegi nag aussi non wax naa li ma wax rek fa laa yem. waaw parce que jullit laa moo tax jullit laa am na loo xam dafay mel ni damay mettre en défiance yàlla suñu borom waaye gëm naa ko ci sama biir xol bu ànd ak dogalu yàlla ndam li bu keroog le 22 grand fii lay France suñu chibre yàlla baax na dar koo liggéey na li mu war a liggéey nekk na ci li mu war a nekk ànd nag ay bokkam l'ensemble de la zone 7B Grand Yoff ñëpp nga ci ginnaaw lépp nag ci jàmm ci dal non à la violence. Lambu Zarko Sa Thiès tay la daan ngeen ma gis may génn dànkaafu ñenn nit ñi woote woo ay sëriñ naan lii mooy xew suba laa mooy xew kilifa gu mag dina génn àdduna wala lamb ji lii moo ci am dama koy généraliser nag ñoom ñi ciy wax A ba Z ñoom ñëpp ay fenkat lañ ñoom ñëpp ay profitokat lañ ñoom ñëpp lii ci du lenn lu wutam bës ay diw waxoon na ko diw noonu na nangam diw noonu na nangam mais billaahi wallahi tallaahi dara du ci xam-xam ñoom ñooñu di wax noonu képp koo ci jëflanteet nga kat ko la nga yaakaar ci moom doo koy fekk doo fekk xam-xam doo fa fekk njub doo fekk ak ragal yàlla nañ ragal yàlla ci li ñu nekk li ñuy wax nañ ciy seet yàlla làmbu jàmbur suñu yoon nekkut ci sa yoon nekkut ci donte dañ la ci ñaanloo sax war nga am sutura ba doo ci wax waxuma naa nag ban la ci ñaanloo wut wutam ba nañ ci wut yu buur la fenn daf lay tardé